bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyoob lislaam bi di leen ziyaara di dellu si masala mu fi jaaroon te muy tontu loo xam ne kilifa googu di ak docteur Muhammad Ahmad Lo tontu na ko laaju miraas. tontu la di njuumte ay mbokk yu bari jottali ñu ko di ñu ci laaj ndax jaaxal na leen ñu indi ci ay leeral booba ak tey nag jotaat nañ ndéggat lu bàyyeekoo ci moom toll ci juróom benn minute yu tegal ay seconde mu wax ci tomb beeg lim ci jot ci ay tontu ak ay laabiram tey jii ñu jotaat comme nam diggee woon ca juróom benn minute yoon ne dana ñëwaat ci masala mi ñu jotaat ndéggat lu ëpp ñaar fukki minute mu dellu si ci masala mi dellu si goo xam ne farata la ci ñun ñu leeral li ñuy bëgg a wax buñ ko deful yàlla danañu ko xisaab ëllëg. moom nag boroom xam-xam la bu mag ni ko ñu bari xamee dafa fekk rek ne doomu aadama moo néew doole moo doyadi alquran ne wa xuliqa linsaanu daifa yàlla ne yuridu llahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa linsaanu daifa yàlla seen borom day aka leen a yërëm aka leen a ñeewant bëgg leen a woye falal indil leen àtte yu woyof yu ngeen àttan yu yomb waaye doomu aadama ci boppam lañ bind muy ku néew doole ku doyadi. aay bi boroom xam-xam yi buñ koy firi danañ wone doyadi doomu aadama ci ay feeñuwaay yu wuute mënta muñ lii mënta muñ lee àttunut nangam mënul nangam waaye ci fii ñuy waxe de doyadi doomu aadama ngi feeñ ci nangu dëgg deltu gannaaw ci ay njuumteem am na ñum jafe lool. boo xoolee aay bi li ci borom bi teg yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil dafa mel ni fii ñuy waxe rek moo taxoon a jóg aay bi yàlla nee na yéen way gëm bu kenn lekk alali kenn ci neen bu leen lekk seen alal seen diggante ci ak neen bokk na ci lekk alal ci neen juum ci masala miraas donn loo ko wërta donn xañ ndono wala nga wàññi ndono ci ko waroon a donn rawat na bu dee kooku jirim la loolu mbir la mu rëy du lu woyof rawat na njuumte li fes leer boroom mooy ca njuumte la ne du dellu ginnaaw. waaye boo xoolee aay bi it yuridu llahu an yuxaffifa ankum la ko jiitu wallahu yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu alladina yattabicuuna shahawaati an tamilu maylan azima yàlla day dafa bëgg ngeen tuub mu jéggal leen waaye dafa am ñu topp seen bànneex bëgg ngeen jéng gu rëy rëy. kilifa gu yàlla may xam-xam may la mbooloo ñu di la déglu gëm la say njuumte day yàq lu bari te ku fàttaliku tuuti kilifa gi àtte woon na fi ci xinziir mbaam xuux dafa am mbaam xuux bu nekk ci kër yi tey am mbaam xuux bu nekk ci àll yi am sax xinziirul baxri mbaam xuux bu nekk ci géej bii nekk ci biir géej xasabal qawaacid al usuliya ku jàng xóotal ci xam-xamu usulul fiq danga ko fekk ay qawaacid yu mag yoo xam ne wuute ya ñoo jur wuuteeb mbaam xuux mi ci biir géej gi dagan na wala daganul. waaye bu dee mbaam xuux mi ci àll bi moom daa xaraam bi alquran di xaraamal mbaam xuux mufassirun yu bari fu alquran tuddee laxmul xinziir mbaam xuux moomu ci àll bi la ginnaaw gi la ci bii ci kër gi wàll si ndax benn lañ.
moom nag dafa wax ne ba ca àll ba moom wala fi naan ko ngara boo demee boori Saalum ñu naan mbaam xàll dagan na. maa ngi ragal jamono ñëw ay taalibeem di lekk yàpp mbaam xoox moomu te mbaam xoox lu xaraam la xawlan waaxida ndax kat bu ma doon jël misaal tey damay wax ne am na ci réew mi ñu fonk gëm seeni kilifa lool saa buñ ne leen seen kilifa moo wax nangam ci masala mi ak wax ja lum sori sori seen xel ak lum wuuteeg lañ jàngoon dañuy jàpp ne kilifa ga daa xam luñ xamut waaye moom du juum lam àtte loola rek wér. am na ñoo xam ne tey kilifa yiñ gëm topp leen bés bu leen wóoroon ne kilifa ga nee na mbaam xuux dagan na rawat na ñu mën a dégg kàddam dañoo toll jamono joo xam ne jamono day denc wax. am na ñoo xam ne ku leen tegaloon kàddu yi diw sàngam tey mooy leen mbaam xuux dagan na buñ ko bëgguloon sax danañ ko wuti lekk ko. sëriñ bi nag maa ngi ragal jamono ñëw ay toppeem seeni njaboot ak ni àdduna tërdee yegg ci ñu leen di tegal kàddu gi seen kilifa gu mag moo ko waxoon ñuy wuti mbaam xuux di ko lekk loolu lu doy waar la. waaye tey ñu ngi ci masala miraas bi dafa am baat yu woyof lool ci làmmiñ bu duutoon ak doy doomu aadama te diis fa yàlla làmboo tiyaaba ju rëy mooy kuy wax ci xam-xam juum nga ne juum naa dellu gannaaw ci sa njuumte wala ñu laaj la loo xamul nga ne xamuma loolu lu rëy la fa yàlla la. boroom xam-xam bi koy def mi ngi noppal ay toppam ay way dégloom waaye mi ngi leen di yar di leen jàngal lu rëy lu kenn mënta ñàkk te baat yu woyof la ci làmmiñ de xanaa doomu aadama doy rek ni ko alxuraan waxee moo tax lu bari ci sunuy borom xam-xam mel na ni yàlla xañ na leen kàddug laa adri kàddug axtatu wala ana muxti ak yu mel noonu. loolu moo tax masala mi ñu toll aji wax ji wax na lu bari ndeysaan waaye sa dëgg-dëgg kuy wax ci lu dul ab fànnam ñaqam fànn ba danañu yéemu reetaan dana leen jàpp rawat na fànn bu toll ni al fiqhul islaami furuuhu wa usuluhu moo tax ci biir waxam ji daan ci ñëw moom def na li ñuy tuddee xarqul ijmaa bu am njàng soriwul nag am na boo xam ne jàpp na ne ijmaa rek mooy masla moo xam ne dëppoo nañ ci nii xatta masail xilaafiya yi nga xam ne xilaaf dajee taxaw sax ci bu baax waaye boroom xam-xam ne lañuy wuute seen wax génnul fii ak fee wax ji yépp fii la yem ku indi lu bees rek xarqu nga ijmaa loolu ku jàngiwaat maraqi suud wala nga dellu ci yeneen téere usulul fiq yi gën a yaatal da nga xam lii may wax bu baax. ñii mu waxee ci masala mi indi fi loo xam ne delloowut ko ci benn madhab ci madahibul islam du al madhabul xambali du al madhabu shafii du al madhabul maliki du al madhabul xanafi wala sax benn madhab ci al madahibul munqarida kenn ci ñoom mësta indi àtte bu ni mel kon awalan xarqu ijmaa feeñ na fi waaye firi yàqate mboolem xawaayid yi jàngale miraas ba day mel ni nii mu waxee bu doon lu wér la xam-xamu miraas jëratul jàng ndax mboolem xaayid yi ko tënkoon rek xotti na ko ci biir wax ji bu yëgee ak bu yëgul parce que bu yeggee ci kifaatu bay fi abnaa wa banaatul aq ñu bokk benn ndey ak benn baay masalan ñu ne yu góor yaay donn yu jigéen yi duñ donn loolu xel nangu ko mën naa indi ay jafe-jafe ba ñëw ci ay luwaay yu àtte ci ay réew loolu gis nga wax la joo xam ne aka sori ak njub gi aka safaanoo ak dëgg wax ji bu wéroon bala ngaa yeggi foofu miraas yépp daal di dajjeeku commencé ci doom bu góor ak doom bu jigéen xam nga dañuy donn bu ñu waree seddoo li zakari mislu hazzil unsayayn
waaye buñ fa nekkul seeni doom nekk fa kan mooy doon ibnul ibni ak bintul ibni maanaam sët bu góor bu bàyyeekoo ci doom bu góor ak sët bu jigéen bu bàyyeekoo ci doom bu góor ñoom ñooy doon waaye ibnul binti ak bintul binti ñoom donnuñ te ci waxam ji moom kon day sët yooyu bàyyeekoo ci doom bu jigéen moo xam bu góor ba bu jigéen ñoom it dañuy taxaw ne xëy kii ngeen di miraas sëtam yi bàyyeekoo ci doom bu góor liñ bokk ak moom lañ bokk ak moom ndax nim juree seen baay la juree suñu yaay day jigéen seen baay di góor rek waaw comme fee jigéen day taxaw ne kii ñoo bokk lépp moom góor la man jigéen laa bu doonee damaa war a doonu fii it kazalika nga doon loo kon ibnul binti doon loo bintul binti continuer silsila boobu jëm waaye boo fa jugee ba ñëw ca alamu al amaam ci miraas baay tox mooy ki bokk ak sa baay ndey ak baay wala baay rek waaye ba bokk ak moom yaay rek ca ulul arxam la daañ ci ñëwaat insha allah booba bokkul cooy doon yi loolu nag bu fekkee xaa'idaam bi waxam ji bu wéroon kon fu baay tax doon ne amatu bàjjan ñëw taxaw bàjjan mooy baay ju jigéen am na sax ñu wala fi foofu lañ ko bàyyi ko bàjjan baay bu jigéen parce que danaan kii lim bokk ak néew bi laa bokk ak moom day góor may jigéen kon amatu dafa war a doon ci waxam ji boo fa jugee ñëw ci abnaawul amaam doomi bàyyi tax kadhalika da nga doon loo waale banaatul amaam te bokkuñ waaye da nga doon loo banaat abnaawul ammaat doon loo banaatul ammaat nga xam ne ña boroom xam-xam yi neen loon amuñu cër bokkuñ ci way doon yi bu ñuy jàng miraas ci téere yépp ñoom ñëpp dañuy ñëw taxaw boo noppee da nga dugal groupe boo xam ne ëpp nañu daan doon wala ñu toll ni ñoom ndax foo ne am rek amatu taxaw boo ne ibnul ammi bintul ammi taxaw ibnul ammati taxaw bintul ammati taxaw te ci xaa'idaam bi ñoom ñëpp ñoo tolloo dañoo war a donn waaye boo fa jógee da nga donnloo alxaal maanaam nijaay donnloo alxaalatu tànta donnloo seeni doom abnaawul axwaal banaatul axwaal abnaawul xaalaat banaatul xaalaat ñoom ñëpp danañ donn da nga dugg ci tasalsul goo xam ne doo am fuy taxawee kon amatul jàng miraas naan way doon yi fukk lañ wala fukk ak juróom lañ wala ñaar fukk lañ way doon yi jigéen ñi juróom ñaar lañ wala fukk lañ waaye way doon yi day doon képp ku bokk ak néew bi da ngay am xàq taxaw ci kii man ak moom ñoo tolloo degré bu doonee damaa war a doon moom dafa mel ni mu waxee ci ijtihaad la nekk waaye ijtihaad boo xam ne waxuma la day xar ko ijmaa yem ci waaye day mabbu ay nusuus yu wér ci alquran ak xadis wuute ak ñoom dana ñëw ci nusuus yooyu waaye bala ñu ñëw foofu wax na ci biir wax ji ne feddliwaat na waxoon na ko ci juróom benn minute ya waxaat ko ci ñaar fukki minute ak nangam yi miraas mbirum àtte la loolu du wax ju wér de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee mu woote am ñu ko wuy si la commencé di àtte ay xulafaawam mosu ñoo dañ di àtte di samp ay àttekat waaye ànd ak loolu yépp boroom xam-xam yaa ngi tontu ci ay laaji miraas ci jamono yépp ñi ngi tontu ci ay laaji miraas di ci fatwa léeg-léeg ñu wuute ci loolu ku jàng xam nga ne lu jege la lu leer la kon bëgg a wax ne àttekat liggéeyam du miraas rek baabul jinaayaat liggéeyu àttekat la baabu demal nga jàngi Tuhfa wala beneen téere bi jàngale àtte masala ya fa nekk yépp di liggéeyu àttekat teewul fatwa moom mi ak yeneen mufti yi dañ ciy tontu mbir mi mooy laaj nañ la loo xam tontal laaj nañ la loo xamoo bàyyee ko ñu ko xam bëgg a waxit ne masala miraas day jël waxtu wu bari loolu wérul masala miraas ak mu julleeg njàpp ak woor ak azaka ak xaj ñooyam
am na ci jàpp julli ak mboolem jaamu yàlla yi ibaadaat yi muamalaat yi masaayil yoo xam ne leeral ga mën naa jël juróomi minute fukki minute ñaar fukki minute am ci yu mën a leer ci benn minute ak ñaar miraas kadalika am na ci masala yu bari mën naa leer ci lu matul benn minute mën naa leer ci ñaari minute ak ñett comme masala yépp am ci masala yu jar taxaw leeral mu jël waxtu doy walaw farat naa ne miraas dañ koo jagleel atte yow yaa ngi dund ci jamono ak barab boo xam ne atte yooyu taxawu fi ku fi yóbbu miraas ci yoon boo sàgganee ñu atte la ko ci nu safaanoog lislaam yow farata la buñ la ci laajee nga xam dangaa war a leeral sañoo daw benn laaj boo ko defee yaa ngi nëbbu xam-xam yaa ngay dugg ci bépp tëkku bu sharia indi ci koy nëbbu xam-xam xam naa kay damay leeral xaw ma am naa ngànt naa bàyyi ñi xam ñu leeral yeneen yi nga xam ne ñëw na ca muqaddima wax ja wax ci ay aljumudul mazhabi taxajjur ak yooyu ñun duñ ci ñëw waaye dañuy fàttali rek ne ab jullit ak lu mën a xew rek di sàmm làmmiñam di ko ñoŋal ci wax lu ko leerut loolu farat la ci bépp jullit koo xamul fu mu jàngee xamoo lu mu jàng ak lu mu jàngul nga bëgg koo tënk ne mazhab sàngam la jàng wala téere sàngam bëgg ci at lépp lu wuteeg loola mu ne njuumte la lii njuumte lu rëy rëy la te li ci gën a xoromu nag gis nga lii ñii daw masala yi ak ñi mënta leeral lu bari dañuy wax lu mel nii lu bari léeg-léeg ñu naan koo xam ne yow sa njàng yëpp ay laxdru yu la ak ay xalil ay ibnu ashir te téere yooyu ñuy tudd ñoom seen bopp dañ koo déggul gis nga téere yooyu ñu bëgg a xeebee ñenn ñi maa ngi lay gënal ci yàlla yow mbokk mi may déglu ñi ëpp ci ñuy wax loolu ku fi toogoon tey ñu ubbil ko xalil ca baabu zakat wala beneen buntu ca fas jus saani ba wala sax ci jus awal bi billaahi wallaahi bu ko bëggee leeral dana dimbali ko ay ñu ko ci raw fuuf wa illaa du ca wax lu leer du ca wax lu wér téere yooyu gis nga yow mi góorgóorlu ba xam ko santal yàlla de may na la xam-xam bu rëy bu leer ki ko jàng xamut ko wala fàtt na ko wala jàngut ko kooku moo am jafe-jafe moo doon xëccoo jaasi ja jàpp ca ñaw ka maanaam ka mi xëccool téye jaasi ja moom mu jàpp mbar ma bëgg koo nax gëmloo ko ne sega mbar mi mooy wan na jaasi ji man maa jàpp ci mbar mi boobu moytuwul ba kee ragal sànni jaasim jooju fekk jaasi ji mooy mbir mi yow mi góorgóorlu ba dégg téere yooyu ab faqiix nga lu baree bari lu yitteel nit ñi ci seen diine mën nga caa tontu lu leer lu jóg ndax téere yooyu seggit la ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalil du waxee xalil ci ay borom xam-xam la lay delloo borom xam-xam yooyu du seen wax dañ laa delloo ci ay boroomi xam-xam delloo la ba delloo la ci sunna si yonent bi ci alquranul karim képp moo tax bu la ko kenn xeebal ba nga jàpp ne loola daa amul solo te moom ma la koy xeebal lang ca xam lang ca man munut ca genn wàll ga ginnaaw loolu moom dugal na masala mi ci tawriisu ulil arham andi ci ay wax yu gudd yu yaatu yoo xam ne li ci ëpp kenn wuute wut ci ak moom ulul arham dañuy donn bu jotee buñ sësee waaye masala mii ñu laajoon ko ku faatu bay fi ay doomi mbokkam bu dee ay doomi mbokk yu mbokkal ndey ak baay wala ay doomi mbokk yu mbokkal baay rek wala ay doomi mbokk yu mbokkal yaay rek wala ñoom ñëpp nga dajee fa lu ci ne ak xaalam duñ ci dellusiwaat dugal gi mu dugal masla mi ci ulil arxam du noonu loolu njuumte la ak mbokk dafa am asaba lii wala fi di firee gañu amit ulul arxam rahim muy meen mooy ñi bokk te wetug yaay moo leen boole xasaba géñoo mooy ñi bokk te wetug baay boole leen léegi ki faatu bay fi ay doomi mbokkam bu dee mbokk yi mbokkal yaay rek ñoom ci seen bopp ci ulul arxam lañ bokk rawatina seeni doom waaye mbokk yi mbokkal ndey ak baay ñooñu baay ak yaay moo leen boole sànni leen ci ulul arxam njuumte la mbokk yi mbokkal baay rek
kadhalika baay moo leen boole sànni leen ca ulul arxam njuumte la. kon li wér mooy ak tàqale teqali gi mooy doomi mbokk yi mbokkal ndey rek ñooña bokkuñ ci way doon ya comme nañ ko waxe woon. mbokk ci wàllu ndey yi doonte ci ulul arxam lañ bokk ñoom dañuy doon dañoo am cër buñ xam buñ yaxal te mooy bu dee kenn sudus bu ëppee kenn ab sulus bu ñuy bokk yemoo ca amul góor ñaar jigéen benn. bu dee mbokk yi mu bokkal ndey ak baay wala mu bokk ak ñoom baay rek seeni doom yu góor ñooy donn seeni doom yu jigéen bokkuñ ca ndono la. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci xadis boo xam ne bu wér la muttafaqun alayhi boo ubbee Buxaari fekk ko fa boo ubbee Muslim fekk ko fa. kon njuumte ngi noonu muy jël masalam yëpp sotti ci ulul arxam ba noppi nag wax ci ndonul ulul arxam loo xam ne ñu kenn wuuti wut ci ak moom muy doon loo leen xanaa lim ci tafsil kay moo am ay njuumte yu ñu war a jubbanti. bokk na ci moo wax ne dafa am ñaari yoon ñaari mazhab ci doon loo ulul arxam déedéet du ñaar ñett la. dafa am mazhabu ahli tanzil am mazhabu ahli qaraba am mazhabu ahli rahim wala ahli taswiya. ahlu tanzil mooy ñi wàccee ulul arxam wàccuwaayu ka dox seen digg ak néew ba ki leen dugal ci mbokk gi. bu dee ahlul xaraaba ñoom dañuy xool ka gën a jege. bu dee ahlul rahim nag ñu yemale leen. masalan ngir mu leer wa bil amsaali yattadixul maqaal benn waay faatu na amul ci xasaba wala boroom cër bu koy donn daf fee bàyyi rek masalan bintul binti sëtam bu jigéen bu bàyyeekoo ci doom bu jigéen ak bintul aq sët mbokk mu jigéen mu bàyyeekoo ci maanaam doom ju jigéen yi mbokk mu góor bintul aq ashaqiq. kon benn waaye dafa faatu bàyyi fi sët bu jigéen bu doom bu jigéen jur ak doom ju jigéen ju mbokkam mu góor mu mbokkal ndey ak bàyyi jur. ci mazhabu ahli tanzil dañuy xaaj alal ji ñaari xaaj ñu ne bintul binti day taxaw taxawaayu bintu nisfu la daan doon bu dee moom kenn kon na jël genn wàll gi. bintul aqi day taxaw taxawaayu al aqu baayam ndax moom it daan xaar des genn wàll gi des mu jël ko. bu dee ci mazhabu ahlil qaraba ñoom dañuy jël alal ji yëpp jox ko bintul binti ndax day taxawaayu moo gën a jege mooy xasabal moo gën a jege bintul aq kon moom lañu jiital jox ko lépp. bu dee ci mazhabu ahli taswiya wala ahli rahim ca kem nañ koy tuddee dañ leen di séddale alal ja amul kii day doon nisfu kii doon genn wàll gi des ndax da doon xaar des li fi des waaye dañ leen a yemale ñoom ñaar képp séddale leen alal ja ñu yem ca. kon du ñaari yoon de ñetti yoon la. tariqatu ma waxaat ko tariqatu ahlil qaraba tariqatu ahli tanzil nag li ëpp ci borom xam-xam yi moom lañ wax waaye am na tariqatu ahlil qaraba mooy waxi mazhab abi xanifa radiallahu anhu. am na tariqatu ahli taswiya. bu dee ci mazhabu malik ak lim ci tudd ca njëlbeen baytul maal di taxaw di nosu mel na mel daawuñ raddu la desoon dañ ko yóbbu baytul maal mu jëm ca mbooloom jullit ma. waaye bi mbir yi soppi ko baytul maal ci barab yu bari amul loxo yu wóor yuñ ko dénk bañ sañ faa yóbbu alal ju mel noonu daanaka ci la dëppoo am ci dañuy doon loo ci radd. beneen misaal ngir mu gën a leer benn waay faatu na bàyyi fi bintul binti sët bu jigéen bu bàyyeekoo ci doom bu jigéen ak bintul aqi ak doom ju jigéen yi mbokkam mu góor mu mbokkal ndey ak baay bintul aqi shaqiq ak bintul uxti shaqiqa ak jarbaatam bu jigéen boo xam ne moog yaay jarbaat bi ñoo bokk ndey ak baay ci ñetti tariqa yi ñu waxoon. bu dee taswiye ji ñu mujjoon a wax ñoom dañuy yemale ñëpp dañuy def alal ñetti xaaj ku ne ñu jox la benn jeex na.
bu dee ci mazhabu ahli tanzil te mooy li ëpp ci borom xam-xam yi liñ wax ci xaal bu mel nii dañuy jël bintul binti tollale ko tolluwaayu bintu jox ko genn wàllu alal ji moo tax dañuy def alal juróom benn xaaj jël ñett yi jox ko bintul aqi ñett yee ca des ñu jox ko ñaar ya bintul uxtu bi ñu jox ko benn bintul binti mooy jël ñett bintul aqi jël ñaar bintul uxti jël benn mu jeex waaw ndax bu boobaa day mel ni waa ji dafa faatu bay fi doom bu jigéen ak aqoog uxtu dañuy séddoo li zakari mislu adil unsayni waaye bu dee ci mazhabu ahlil qaraba alal ji yëpp ñoom ka gën a jege rek al aqrabu awla dañ koy jox bintul bint mu jeex kon lii mu wax ci ñaari yoon yooyu du noonu ñetti yoon la wax ji gudd gàtt mooy mbokk yi bintul ibni ci miraas bu du donn ngir lan ibnul ibni daf fee nekk bu fi ibnul ibni keneen ku am cër keneen kuy xasabal kenn nekku fi booba la ñuy door a wax waxi raddu door koo jël yi moom bintul ibni loolu moo dalaat masala mii nga xam ne ci moom la ñuy leeral te mooy ki faatu bay fi ay doomi mbokkam doomi mbokk yooyu moo xam dafa bokk ak ñoom day ak baay wala mbokk yooyu baay rek la bokk ak ñoom muy ay doom yu góor ak yu jigéen yu góor ya ñooy donn yu jigéen ñi duñ donn lu waral loolu lu tax ñu bokk ndey ak baay yu góor ya di donn te yu jigéen ñi duñ donn moom la sëriñ bi dàq cim xelam yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñoom dafa mel ni léegi yonentu lañu amal jafe-jafe waxam la ñuy weddi yonent bi moo jàngale ci xadis bu leer alxiqul faraida bi ahliha ñan ñooy ahlul faraid mooy ñi alquran tudd ñi xadis tudd wane seenu ndono maa ngi profité fii bala ma ko jël sëriñ bi dafa wax ci biir wax ji ne miraas dafa bari ijtihaad ba déedéet miraas mooy bunt bi gën a néew ijtihaad ci buntu fiq yi miraas ni ko alquran ak sunna tafsilee doo gisaat beneen masala nit alquran ni mu tafsilee masaayilul miraas amul beneen masala ci fiqhul muamalaat boo xam ne tafsil ni ko tafsil gu toll noonu moo tax buntu bi gën a néew ijtihaad ci miraas mooy maanaam buntu bi gën a néew ijtihaad ci fiq laa bëgg a wax mooy bunta miraas masaay bi sax seeni wuute réew ci réew gu toll noonu Sénégal gi bari na ñu fi jàng miraas lan lañ ko jàngee mat nu raxabiya ki ko bind kooku bokkul ci mazhab Maalik doon mazhab Maalik lañ jàng rahimahullahu mi ngi bokk ci mazhabul imam Shafii kon wax ne miraas dafa bëri ijtihaad ba tax nga indi sa waxi bopp yow boo xam ne xarqu nga ijmaa weddi nga xadis indi nga wax ju bees tàq ju joo delloo wut atte boo xam saxaloo ci benn téere lu dul xel ak nangam ak ay xaanuunu misraak yu ne mel daañ ci ñëwaat loolu dëgg-dëgg njuumte la loo xam ne woyoful tuutiwul njuumte lu rëy la lu diis la yonent bi moo ne alxiqul faraid bi ahliha fa maa baqee la des nag fa huwa li awlaa rajulin zakar góor yonentu moo yaxal góor li awlaa rajulin zakar qaaidaat lajtihaada ma an nafsi yàgg nañ koo leeral lajtihaada ma an nafsi nas bu leer nañ xadis bi ñëw ne nañ jox ndono li way doon yi ku ne ab cëram la des ka gën a yeey tey góor ñu jox ko moo tax ay awlaat waaw bu ñu waxee awlaat nag ci miraas dañuy wax awlaat di wax banaat di wax abna awlaat mooy ay doom mutlaqan yu góor yu jigéen yëpp a ngi ci biir xunsaay sax a ngi ci biir bu ñu waxee abnaaw yi mooy doom yu góor yi banaat yi mooy doom yu jigéen yi alxunaasa mooy ngirte ngarte wala nguni ngaane yi comme ni ñu koy waxee waaye awlaat moom dafa ëmb yëpp awlaat yi bu ñu fi taxawee yonentu góor la tudd di jégglu ci dog-dog boobu maa ngi tolloon ci leeral qaida lajtihaada ma an nas kenn du fekk nas bu leer bàyyi ko ci alquran wala mu wér na ci yonent la bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam nga bàyyi ko fa di ijtihaad loolu moo xalagoon iblis dafa am nas bi mooy usjudu li aadam moom mu jugee fa di xiyaasaka maa ko gën ak ci lee nga ko bind ak ci lii nga bind ba xalka ne dikkal ko kenn du bàyyi waxe yàlla ju leer naññi waxe yonentu bu leer naññi ne da ngay ijtihaad yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale lii
nañ jël miraas mi jox ko seeni borom bu dee seeni borom nekkuñ fa wala seeni borom jël nañ mu des nañ xool góor ga gën a jege gën a yey góor ga gën a jege waxul jigéen ja moo tax mbokk yee ñoom dañ leen a yaxal sharia moo yaxal seenu donn yu góor yi ak yu jigéen yi bu fekkee mbokk nekkuñ fa nag ay doomi mbokk fa nekk fali awla rajulin zakarin doomi mbokk yu góor ya doomi mbokk yu góor ya seen maanaam mbokk yu góor ya seen doom yu góor ya yu jigéen ya bokkuñ doomi mbokk yu jigéen ya bokkuñ boo demee ca bàyyi tax loolu nga fay wax ay góor ya bu fi mbokk nekkul doomi mbokk nekku fi bàyyi tax mooy taxaw ndax góor la bàjjan amul lu muy wax ci miraas boo ñëwee ca doomi bàyyi tax kadalika doomi bàjjan amul lu muy wax fali awla rajulin zakar xadis bi bu ma kenn wax wér naag wérul xadis bi muttafaqun alayhi xadis bi mi ngi ci Buxaari mi ngi ci Muslim boo demee ci Buxaari numéro 6732 da nga ko fekkaat ci 6735 fekkaat ko ci 6737 fekkaat ko ci 6746 yëpp ñu jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu maa mu jëlee ci yonent yàlla Muhammad ngeen ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam mu ne alxiqul faraida bi ahliha fama tarakatil faraidu wala fama baqiya fali awla rajulin dakar noonu nga koy fekkee ci Muslim ak ci yeneen téere xadis yu bari kenn sikki sàkkul ak wéram xadis bu wér la bu leer la kon lajtihaada ma an nas waaw xaayida bi nag bu ñu ko daan jàng daanañ leeral lu niroog moom tey dëgg mooy lajtihaada illa ma an nas kenn du am nasu di ijtihaad waaye kenn sañu la ijtihaad te amoo nasu yi nag ndax ijtihaad day am mustanad dafa am fu muy wéeru ci alquran wala ci sunna waaye ijtihaad bu mel ni bii ñu dégg léegi dëgg-dëgg ijtihaadu aaxiri zaman la amul benn delluwaay buy dëgëral lii nga xam ne kilifa gi wax na ko lu dul rek ma ngay jéem a sukkandikoo xadis boo xam ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ibnu uxtil qawmi minhum nit ñi daal seen jarbaat ci ñoom la bokk loolu kay seen jarbaat ci ñoom la bokk sa jarbaat ci yow la bokk ndax sa baay moo jur yaayam waaye xadis bi mbokk yi lu ko tax a jóg lan moo tax a jóg xadis bi dellu leen ci saxiixul Buxaari wala ngeen dellu ci saxiixu Muslim wala ci yeneen téere xadis waaye ubbi leen suruuxu xadis yi nañ yem ci Fatxul Baari fi sharxi saxiixil Buxaari ibnu Xajar al Asqalaani rahimahullah wa radiya anhu ca buntu ba muy waxee mawlal qawmi min anfusihim wabnul uxti minhum xadis bi naa jàng benn yàq moo tax sukkandikoo xadis bi ngir saxal lee muy bëgg a saxal nañ jàng yàq bi ñu xool xam ngeen xadis bi kañ la ko yonent wax sallallahu alayhi wa sallam ca fatxu Makk boo demee ci saxiixu Muslim xadis bi mi ngi ci numéro 2486 2486 Muhammad ibnul Musanna ak ibnu Bashar ñoom la Muslim jëlee Muhammad ibnul Musanna jëlee ci Muhammad ibnu Jaafar jëlee ci Shu'ba jëlee ci Qataada mu ne sami'tu Qataadata yuhaddithu an Anas ibn Malik radiyallahu anhum ajma'in Shu'ba jëlee ci Qataada jëlee ci Sayyiduna Anas ibn Malik xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al ansari Anas nee na yonent bi ba muy woo ansaar ya ca ba mu séddalee màng ya loolu ginnaaw Fathu Makka ak ya ca topp ñu dajale màng yu bari yonent bi di ko ta'lifee al mu'allafatu qulubuhum am ci lansaar yi rawat na ndaw ña ñu wax ba wax ja yegg ci yonentu woo lansaar dajale leen bañ dajee muy leen waaw afiikum ahadun min ghayrikum ndax am na ku fi nekk ku bokkul ci yéen fa qaalu laa ñu ne ko déet illa ibnu uxtin lana kenn daal moo fi nekk sunu jarbaat yonent ne seen jarbaat kay ci yéen la bokk fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna ibna uxtil qawmi minhum jarbaatu aw nit kay ci ñoom la bokk yonent bi door leeral lu waral mu séddalee nii waa Quraysh yi dañoo gëj ci ak jaahiliya ak kéefër
dama leen a bëgg a dalal seen xol xëcc leen dëgëral leen ci lislaam moo tax ma jël alal ji jox leen yéen am ngeen li gën mooy yéen jëmm yonent bi ngeen am ñoom dañuy ñibbi seen kër yéen da ngeen di ñibbi yóbbaale yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bu nit ñëpp dawoon soobu ci benn xur lansaar beru dem soobu ci beneen xur damay dem soobu ca xuru waa ansaar ñu jooy ba seeni sikkiñ tooy radiyallahu anhum xadis baa ngi ci saxiixul imam muslim kon xadis bi lii moo ko taxoon a jóg moo tax Fathul Baari boo demee ibnu xajar ba mu koy saraa dafa fay indi waxu sëriñ bu tudd ibnu abi jamra faxlu diin ibnu abi jamra ne alxikmatu fi dikri dalika mooy ibtaalu ma kaanu alayhi fi ljahiliyati min adami aliltifaati ila awlaadi albanat fadlan an awlaadi alaqwaat xatta qaala qaa'iluhum banuna banu abnaa'ina wa banaatuna banuhunna abnaa'u rijaali alabaa'idi nee na xikmaab yonent ne ibnu uxtil qawmi minhum dafa fekkoon lu xewoon ca jaahiliya mooy doom bu jigéen bu juree doom maam du ko faale maanaam maam daal ñam jàppee ay sët mooy yu bàyyeekoo ci doomam yu góor rek sëtam yu jigéen ci doomam yu jigéen faale wut leen yëgul sax ne bokk na ak ñoom rawatina nag ay doomi mbokk jarbaat moom konte wuñ ko ba seen shaa'ir ba waxoon wax bayit bu siiw boobu nga xam ne ñi jàngale naxwu moom la ñuy jël misaal mubtada xabar buñ tolloo ci maarifa wu wala ci nakira wu fii dañoo tolloo ci maarifa wu waaye am na luy ràññale bu waa mën nañoo jiital mubtada mën nañoo jiital xabar comme banu naa banu ab naay naa nga xam ne banu ab naay naa jëlee moom mooy mubtada mi banu naa gii jiitu di xabar waaw kii dafa waxoon ne sunuy sët daal mooy ñu bàyyeekoo ci sunuy doom yu góor amma sunuy doom yu jigéen ñoom seen doom ay doomi jàmbur lañ loolu mooy banu naa banu abnaa'ina wa banaatuna banuhunna abnaa'u rijaali al-abaa'idi ibnu abi jamra nee na fa araada bi haadha al-kalaam at-taxriida ala al-ulfati bayna al-aqaaribi lii moo taxoon a jóg yonent bi moo tax a jóg xadis bi xam nga ne aaya alquran yu bari day am asbaab ay sabab yu tax ñu wàcc xam sabab ya moo ñuy dimbale ci ñu dégg aaya ya buñ ko déggee ba noppi nag al-ibratu bi umumi lafz jàngi usul xàmmee bu baax a baax al aam ak al xaas ak lan mooy taxsiis ak muqassisaat ya moo xam muttasile ya wala munfasile ya ak nañ koy ràbbee loolu la waaye xadis bi ku ci déggee jarbaat daa war a donn kon de sharia tooñ ne jarbaat war a donn alquran tudd ko fenn sunna tudd ko fenn kon de sharia xanaa daa manqué wala lu xew waaye ñëwal nga doon loo kon mawla muy kuñ goreel mawlal qawmi minhum ibnu uxtil qawmi minhum wala ibnu uxtil qawmi min anfusihim noonu la ñëwee mawlal qawmi minhum mawlal qawmi min anfusihim kon xadis bi ci gàttal mënta tegtale lii kilifa gi di wax yépp sa dëgg-dëgg li wér rek mooy lii borom xam-xam yi jàngale ko moom nag dajjati na lépp yàq mbooleem xaaxida yoo xam ne ñoo tënk xam-xamu miraas mu mel ni jërtul jàng kuy jàngat naan way doon yu góor yi fukk ak juróom la wala fukk la yoo xam ne boo ko taxee mat fukk ak juróom wala boo ko taxee ba tax ko mu mat ñaar fukk yaa ngi yàq sa waxtu ndax moom indi na ay xaaxidam yoo xam ne màbbu na loolu yépp indi képp ku jege rek ñëw taxaw ne kii ni mu bokkee moom laa bokkee moom kon bu doonee damay doon nga ne ko aywa moo tax sa dëgg-dëgg wax ju doy waar la maa ngi fàttaliwaat baat yu woyof ci làmmañ mooy dama juum la ma tontoon du noona nii la wala lii laaj nañ ma ko xawma ko laaj leen ku xam waaye lii yomb te noppale te bëri njariñ te réyu bi yool xam ne nit nga dangaa juum nga nangu sa njuumte amma toggoo coono yi yépp dugal nit ñi ci wax ju bari ji yépp waaye jaxase ñu baree bari ci seen xel ak ca seenum njàng dem ba yëkkati ay qaanuun wadi ay loi yoo xam ne ña ngi ko tëree ca Égypte wala ci beneen réew teg ko wa ma anzala allahu biha min sultaan wuuteeg lii borom xam-xam yi jàngale mu nekk ci téere yi mazahib nga wuuteeg mazahib yépp yow de yaa ngi bëgg a weddi la yonentu waxoon ne xeet wi du ñu dajee ci réer yonentu sallallahu alayhi wa sallam mufradan maxsuum la waaye xeet wi majmuatan maxsuuma la laa tajtamiu ummati ala dalala
yaa ngi bëgg wax ne kon xeet wi ndeke dajee nañ ci ak réer lu ko fi jar lu ko fi jar na leer ñëpp ne yàlla xam na te xamu yàlla doy na dañuy leeral ngir bañ ku tàbbi ci njuumte ngir bañ ku dugg ci réer ndax sénégalais yi li jaadu te yàlla mooy ku ñuy xam ñu xam ko ci ñu xàmmee dëgg mu leer ku wax dëgg ku nekk ci dëgg ñu xam ne kii mi ngi ci dëgg waaye dafa am ñoo xam ne maal asaf dañuy jël nit yëkkati ko naw ko ci loo xam ne ñoom du seenum njàng lu dul seen aatifa lañu topp yëkkat nit teg ko ci kaw ñëpp moo fi nangam moo am diplôme nangam lu mu wax dëgg la ku mu wuteeg ci masala yow yaa juum te ñoom ñi wax loolu ñoo dàq wax ku dul yonentu ay waxam dañ koy jële ko delloo waaw loolu bëri na ñu koy wax ci seen lisaanu maqaal de waaye seen lisaanu xaal da koy weddi gu wér shawahid yi aksaru min an toxsa ñi ngi sonal nit ñi ci ku dul ab yonentu boo waxee dafa am lu ñuy jël am lu ñuy delloo waaw ku dul ab yonentu kay boo waxee ak waxi yonentu ba boo waxee maanaam boo waxee lu wuuteeg waxi yonentu wala mu wuuteeg waxi yàlla kay dañ koy sànni loolu jullit ñëpp xam nañ ko ànd ak ñu baree bari loolu dañ ko jombale seen bopp jombale ko seen kilifa pour ñoom bokkuñ ci loolu ñoom waruñoo juum bëri na ku lay wax lu mel noonu ci ay taalibe moom mii yëkkatil ab téeréem nga ne ko laalal ma fi benn njuumte boo xam ne kilifa gi wax na ko te dafa juum ba fukki fan ba fukki weer ba fukki at du la fi laalal benn njuumte màggal na ko wëlis njuumte yooyu dégg naa ci leeral yi njëkkoon a def kenn ku yëkkati ay kàddoom ne daf may laabire waaye madaaru wax ji yépp mooy ba may jubbanti moom xam na ne sëriñ bi dafa juum ci tontu li ba may jubbanti waruma woon a jubbanti di ko tasaare muy dem ci shabakaat yi wax foofa ne dañuy tasayut axtaayil ulama loolu dafa xew maa ngi gën ci yàlla wax jooju yàlla dana ko xisaab bu dee dafa jàpp ne ñun am nañ jot ñun xanaa bu ak mbon ak waye di yeggoon ci ñun ñuy topp nit ki ngir jéemal lu ñu ñëtu ay njuumteem jot mayuñ ñu ko ku ñu xam-xam ne jot googu sori nañu suñuy farata mënuñ koo matal lan la ñuy béyee njuumtey keneen mel ni ñun ñooy boroomam wala ñoo ko war a xisaab te yàlla di xisaab ay jaamam am liggéey bu mu sant ay malaayikaam yow doonoo ca dara nga bëgg leen cee wut waxit ne koo xam ne li nga jàng da koo jàng door a dem ca école ya wuti loolu it waxi njuumte la parce que ki ngay waxal yow xamoo lim jàng lim jàngul xamoo lim jàng naka la ko jàngee kii jàng na ci majalis ba jeexal programme ba tekkiwul ne li nga jàng da koo jàng de rawatina nag moom nee na daf ñuy laabire ci njuumte lii waruñ ko woon a tasaare dañ ko waroon a jokkoo ak moom mu jubbantil ko boppam loolu la wax moom ñun lay laabiri de waaye laabiri bi woowut ñu wax ñu ko yónneewut ñu ko ndéggat bal da koo wax dem sànni ci internet ba tasaare gi maanaam dafa mel ni kuy woote jëmee ci njub goo xam da nga naan njub gaay na le dem leen ngeen góorgóorlu ci man sama yónneewu ci waaw nee nga kii bu juumee dañoo waroon a jokkoo ak moom mu jubbanti boppam wëlis ñu mel ni dañ koo bëgg a daaneel ak dañoo bëgg a siiwal njuumteem kon man li ma def baaxul njuumte la yow yaa ngi may laabiré waaye loolu nga ma laabiré yow jëfewoo ko sa wax jooju da nga koy jël nga wax ko dem sànni ko ci internet ba benn mbokk moo ma ko yónnee di ma laaj ndax jot nga lii ma xool déglu ne ko déet lii maa ngi koy door a jot déglu ci muy wax joo xam ne it maa ngi ca wax ay njaxas yu metti moom aji wax jooja waaw ñun nag bokk yàlla nattoowuñu di wax di gaaral rawat na waxuñ lu xaraam waxuñ lu aay sëriñ Xaadim Njaay Rachid mënoon naa tudd Souleymane Badiane parce que wax ja ña ngi ca boole sama photo di ko tasaare kon ci man la jëm moom bu ma bëggee woo ma mën a jot ci man ci nam gën a yombee mu ne def may laabire lu tax may jël njuumteel Ahmed loolu yi di ko tasaare te mënoon koo jokku def ko ci suutar daal ci misaal mu jubbanti boppam waaye moom nag laabire mi yooyu moom mu jëmee ci man ba léegi yónniwut ma ko de woowut ma laabire mi ko bal wax na ko rek sànni ci internet ba mënoon na faa am téeméeri at yoo xam ne du ma ko mës a dégg ci àdduna lii mooy atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afala taxqiluun waaye wax yam wax foofa ci njuumte kenn mënu cee mucc
jël na ci ay misaal ba jël misaalu al masalatul xajariya masala xajariya mooy al mushtaraka wala al yammiya masala musi moomu Omar ibn Xataab radiyallahu anhu atte ci ijtihaadam mu xewaat mu atte ci beneen atte bu wuteeg bu njëkk moom dafa jàpp ne Omar dafa juum ndeysaan déedéet yow yaa juum Omar ijtihaadam bu njëkk boobu mu atte woon moo gën a loolu nga jàppee njuumte moo gën a dëppoog sax xawaayid yi te ba léegi am na ci mazaahib yi moom la yaatoo ba tey de lee ijtihaad la lii ijtihaad la Omar moo ci tontal boppam wala yunqadu ahadul ijtihaadayni bil aaxar ñaari ijtihaad yi benn du ci weddi morom ki maanaam Omar juumul yow yaa juum bëri na masala yoo xam ne bu ci nit waxee rek wane tolluwaayam ne moom daalika mablaguhu min al ilmi moo tax bëgg a jàpp ne Omar dafa juumoon ca ijtihaad bu njëkk ba mokk ijtihaad boobu ba léegi ay borom xam-xam ay mazhab yuy dund laa wax ñu ngi koy àttewoo comme ni ñeneen jëlee waxu ñaareel gi ana njuum téléphone ci gàttal daal sëriñ boobu laabiram yooyu yellante ko woon ak a neexoon mu jëfee ko moom ci boppam waaw ndax gis na ne xëy na man li ma def jaaduwul dama ko waroon a jokk mu bëgg maa laabire waaye lu tee mu jokk ma moom lim may digal lu ko wotee mën a def lim may tere lu tax moom mënut koo bàyyi te ñun nag maadallahi di jéem a daaneel kenn ci xam-xam dafa fekk ne am na yoo xam ne bu gaaree nit boo ko doon topp bëgg a daa topp ay njuumteem da ngay xam fan lay waxee wala ngay déglu ay waxam waaye aji wax joo xam ne kañ lay wax xaw ma fan lay waxee xaw ma lu dul léeg-léeg nit yónnee ma laaj buñ ko laaj mu tontu ca mu laaj ma lii loo ca xam ndax lii nii la demee wala dafa wuteeg la ma jàngoon ma leeral ko la ma ca xam nga bëgg maa wax ne man damaa am jot bàyyi samay farataak samay sunna yoo xam ne genn wàll gi mënu ma koo matal dem di toppi njuumtey keneen ngir daanee ko léegi bu ko daanee ba noppi lan la may jariñ masala yi diine yàlla la kenn moomu ko ku ci wax daanu yaa daane sa bopp kenn amul fi wàccuwaayu da ngay juum di sànni ci penc mi muy tasaaroo jàngkat yeeg ñi bëgg xam-xam ñi àttewu ñëpp di ci jot di tàbbi ci njuum te ñu mën koo leeral di ci noppi loolu yàlla bindul mbindeef mu ci maqaamam yegg nañu ragal yàlla te doon ay jullit bàyyi parparloo bi xulaasatul xawli mooy sëriñ bi juumoon na ba ci ay taalibeem ñi ngi doon séentu ne day ñëwaat jubbanti boppam nangu ne daa juumoon waaye ndeysaan mu def juróom benn minute wax ca wax yu gudd defaat ñaar fukki minute ak nangam wax ci wax yu gudd te yaatu yoo xam ne yëpp mënoon na koo lijjanti ci ñaari minute wala benn genn wàlla damaa juumoon kat ci masalama du loola lii la ndax lii moom ngay nekk moo ne ci téere yi boo ko jàngee ci mazhabu Abi Xanifa li nga fi fekk mazhabu Shafii li nga fi fekk mazhabu Ahmad ibn Hanbal li nga fi fekk mazhabul imam Malik lii nga fi fekk lii mooy waxi borom xam-xam yi moom ngay fekk ci téere yi nga bëgg a jël wax jooju yëpp yow sànni naan ñu ay mu dawanatul axwaal ash-shaxsiyya ca misraak ca beneen réew yoo xam ne yow wóor na leen seeni àtte la ci wuuteeg lislaam ma nga toll ni aw ñey la ca safaanoog lislaam kañ nga nawloo waa misra bañ doon sab delluwaay yàlla nañu yàlla sutural te yàlla laabal setal suñuy xol ba buñ juumee ñu xam ne dañoo juum dellu gannaaw ci suñuy njuumte lépp lu ñuy wax it suñu borom defal ñu tawfeex mu doon wax joo xam ne yàlla rek tax wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh